am ngeen jàmm ah non Samb maa ngeen yóbbu leen naka tarax la réew mi daj jéeg lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji nu mu def Baye Sonko nu mu def am ngeen jàmm mbaa ngeen yóbbu leen naka seen dugg daa mi ngi dallaxa am ngeen jàmm réew maa ngi mel ni abay ah moo barke yow mal xëyam kaay leen boirons le café s'il vous plaît am ngeen jàmm mbaa ngeen yóbbu leen kaay leen naan café ah kay ànd ak yoona ku xeebul sa nos kenn dàqula nos mu xëyee laal kaasu café la ci des lépp garaawul barke yow mal la ci des lépp garaawul barke yow mal xuloo jël basar naka talax lax réew mi ak dajji dajjeg lay bay Bassirou ji yow bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye nu mu def ah kay léegi réew maa ngi bëgg a jollee di cukkuri barke yow mal xiyam ak ñin ngëj a cukkuri ci mim réew xëy di kaas seeni doléance ci faire pelle nag ci faire pelle waaw ñin gëj a cukkuri ñin gëj a cukkuri ma ne ko ñin gëj a laal voilà plus précisément ñin gëj a laal barke yow mal xuloo jël basar nangu daas am nga jàmma daas mbaa kenn yebu la daas naka tarax la réew mi daaj daas namu naa la daas am nga daas namu nga ma barke yow mal xam ça fait très longue date boirons le café s'il vous plaît ah noonu la talax laxe Baye Sonko jeeg lay ju nu la neex sóobu waaye nag noo génne baax na addiet ma ne ko ci pàkkub garga mboose moom boo dikkee fekk mu ne chem ak i déggam nga plongé noo génne baax na yow noo génne baax na barke yow mal xiyam am nga jàmma daas mbaa kenn yabu la boirons le café s'il vous plaît kay sama nopp bii nag fan yi xasan gi muy xasan nañ ndek yoona ma ne ko ci seen noppi mbaa xasanul nabu daas ay noppam a ngi xasan ak ndeelaay xasan yu mel ni boo gisee rek ndeelaay xasan ndeela li Ahmed Khalifa Niass naan lëfam la ndeelaay xasan barke yow mal xiyam daa gëj a laabu non nu mu tuddati sax nabu daas dangaa gëj a laabu barke yow mal xuloo jël basar saa nitu bopp nga nag barke yow mal xam waaye man loo doon saa nit du tee bopp bu ma la waree day man aw ma mbokk aw ma xarit man ku ma war a day rek dama lay day ci feer pele waaw xam naa nam ñu ma mere nag ndax dëgg yàlla am nga ay nit ñoo xam ne samay nit lañ ci feer pele wax dëgg yàlla non wax dëgg yàlla nag ma am ngay nit ñoo di samay nit lañ dëgg yàlla waaye nag li nga wax nii saa rakk ñoo bokkal ndey ak baay bu ko waxoon ma day ko ci feer pelle wax dëgg yàlla kon cher compatriote wax dëgg yàlla xarit yi nga xam ni samay xarit ngeen te yàlla def na ay xarit Nabou Dash ngeen avant tout excuse me non avant tout excuse me nag avant tout maay jéggalu voilà parce que Sénégal la ni demee voilà am réew nag boo ci nekkee gëj a laabu ministre Baye Sonko yi laaluwun kuy jaay ndepp nga jàll kuy jaay bajo nga jàll ca xaj de ñoom jënduñu bajo na nga dek coono excuse me maa ngi jéggalu jënduñu bajo kat maa ngi jéggalu de waxi dof tontu dof kat am ngeen jàmm ay lay la ndee la xalaas danga gëj a naan kafe nag fan yi daal sama yaxu namar kii gi jàpp sama korom werte waraa bi jëm ca suuf ca ndung ci rukk ga muy métti Nabou Dash am nga jàmm ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mai 1937 ak kaddu balaaji pile précisément ginnaaw yow mal xiyam barke yow mal xuloo jël basar ku kurise yaa xam nga incité ma dëbb lay kur ba caaka njaay bu ma kenn xëri li nga wax barke no day leer rek bu ma kenn xëri li nga wax parce que ba ñuy wax yéen a ngi koy dégg bu ma kenn xëri li nga wax vraiment temps yi tu es vulgaire non ça dépend sur l'actualité voilà ça dépend sur l'actualité Nabou Dash am nga jàmm Nabou Dash yow lan mooy problème bi bu waa Pastef reppay wax ci man ma génn wax ci seen patron ay bal man du maag yéen de ok yow ak suñ patron la naa rek coon wax nga dëgg de ma nuyuwaale ko au passage repos bay patron
xëree sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 à Niodior arke yow mal xëy bàyyi patron repos bàyyi Sonko ku la bañ yal nay xëy di laabu rek ku la bañ yal na koy tuut rey bàyyi Sonko am nga jàmm l'homme de la situation l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur depuis sa naissance pour corriger yaa xam ah Nabou Dash am nga noonu nuñ dañ koo bëgg nag moom bàyyi Sonko dañ koo bëgg xanaa dangaa gëj a laabu ah Nabou xanaa dangaa gëj a laabu Dash am nga jàmm ah entreprise bi daa doxatul ah na nga def dañu wuy ma ci faire pele ndax faire dégg naa la nga woote faire pele kat yéen fair play tempo voilà kon faire pele ah kay léegi ndeela ma ni lëfam la daa gëj a tegu da nga ko gëj a teg ci raay bi xanaa ah daanu 1 million moom suñu ministre yi doxuñu ci jóoru 1 million non doxuñ ci loolu daanu 1 million doxuñ ci loolu ah gouvernement bi doxewul noonu de daanu 1 million jur góor 500 000 ah waa APR xanaa xamoo sa ween yi leen daal rey moo tax dan ko waaye xanaa peer na nag Nabou Dash say ween peer na nag ah xanaa fédération yi duggatul ma ne ko ca fere de ween ministre Macky Sall kana ci daan fanaan naa rek yoona dan laan nàmpatul xanaa ah fi mu ne nii moom sa ween yi daa tuuti moom ah xanaa gouvernement bi gars yi noo ñëwul ah non ñii nag moom ay couche weñ lan couche barke non ñii nag ñi du ñëw de ala fi mu ne nii moom sa dënn bi daa wàññeeku moom sa ween yaa ngi mën ni ñaari dooma li ngomi kaweer rek daa wàññeeku xanaa Nabou Dash xanaa daa gëj a jaay ndeela daa gëj a jaay ndeela waa gouvernement bi duñ jënd ndeela amul célibataire sax gouvernement amul célibataire de gouvernement gisuma ko ci gouvernement amul célibataire nous sommes mariés barke yow mal xëy am Nabou Dash la metti xanaa entre bi daa doxatul suuf gi na rek coono ne ni de moom xanaa daa commencé denc bu yàgg bi FRP la rek dañuy waxtaan rek ma ne xanaa danga ko denc bu yàgg Nabou Dash non Nabou Dash nag xanaa doone mat ginnaaw fi Macky Sall lu jógeeg léegi 1 an kenn laalu la non loolu moom du ma ko nangu dem leen laali ko ngir yàlla yow ay waay koy laal ngir yàlla yow doone ma fi Macky Sall lu jógeeg léegi kenn laalu la yaay xonet nag waa kii ko waay déedéet nag waaye lii nag moom offense la de ma ne ko ci ban el la koy topp man asseede yàlla ana rek coono am nga jàpp bàyyi Sonko maa ngeen yëbu la ma ne ko ci kii jaajëf ko kontaan ko voilà moom ban el la koy topp lii offense la de barke yow mal xam bi bàyyi mag 1 an ngi nii Nabou Dash la laabuwul 1 an sans laabu de moom baaxul moom yaayee xonet nag yaayee xonet de xanaa dangaa gëj a jaay ndeela daa sonn de daa dar lii mooy dar fi mu ne benn góor mënul ci moom dara benn góor mënul ci daa dar kii ku ko song da ngay dee du ma ñëw non man du ma ñëw man du ma ñëw mënuma ko attanuma ko parce que non attanuma ko de man ko ci ndepp lu mel ni teenu daw dugg boo xonatee foo jëm du ma ñëw de naa rek xanaa da nga gëj a daanu la rek ndax gëj a daanu nii da lay jox ay traumatisme karaañee bopp bu yàqu dangaa gëj a jóoru rek yow Amérique nga nekk kay Amérique bari nay Omar Van Dam Amérique kay bari nay gaa yoo xamanteer yi gis naa ci waa yoo xamante ne bi mu tàllalee ñoo xam njaay gi presque court ñooñu xanaa mën nañ laa satisfaire ñun moom mënuñu ko déet ñun mënuñu ko de ñun mënuñu ko kat ma ne ko ci ndepp lu mën ni teenu daw dugg ma ne ko ci ndeela lu ma non mënuñu ko wax dëgg non dañ koo mënul de bu fekkee moo tax nga xonet excuse nous parce que ñun mënuñu ko voilà def loo man wax loo man boo tëddee nelaw wax dëgg yàlla bu fekkee moo tax nga mere ñu nag excuse ñu ñoo ngi jéggalu Nabou Dash ñoo ngi jéggalu dañ koo mënul xam nga gouvernement Macky Sall bi ñooñu daal xaw nañoo ñun suñu kii réyul day leer rek nga jël laabu bu mu tax nga génn fii dañu xas voilà nga jël laabu du tax nga ñuy xas de xanaa da nga amatul jëkkër yow da nga mariétul xanaa waaye yow defaati naa jëkkër mënul ci yow dara déet jëkkër dara la mënul kii ku koy jox li mu bëgg amul li mu bëgg kay kenn mënu ko
kii li mu bëgg kenn mënu ko ah xanaa dangaa seetul yow. man du ma sëy ak fenkat du ma sëy ak duulkat yéenay sëy ay duulkat ak ay fenkat parce que da ngeen a ñàkk foo leen dem da ngeen a ñàkk gëm seen bopp da ngeen a ñàkk choix man dama am choix. waaw léegi lan mooy sa projet instant bi luy deal bi lan mooy sa programme xam nga li gën a bon nag mooy di fen ba pare sa biir yi wax nit ñu bari duñ ci bàyyi xel mais ya ngay fen say fen ba pare di wedd sa bopp say biir yi wax nga ni doo sëy ak duulkat demewul noonu de Nabou demewul noonu de ñun sëy yi comprendre nañ ni mu demee maanaam sullu bi ngay wër nan laa ko mën a waxee ba de vulgaire waay ab sullu nu ñu koy waxee ci français ba de vulgaire maanaam kii ñoxor njaay gi muy wër moo amul ci xarnu bi jamono ji non amu fi genre ñoxor njaay yi Nabou Dash di wër moo amul ci xarnu bii yow li nga bëgg kenn mënu la ko jox kenn mënu laa satisfaire du question góor gu mën a fen de barke yow mal kenn fenul la yow da ngay sonde rek kumpa la sonal da ngay gis am xëri man moom cuuj laa ah déet toq laa yor dara laa mënul ci yow te day leer rek yow da ngay gis góor xemmem ko gis mu costaud gis nga ay ndëqate rek lay engagé yaakaar ne yor nan yooyu xeeti ñoxor njaay nga xam ni voilà ay 12 mètres 500 bu sëy ak yow ñetti fan ñeenti fan sëy ba kat 1 mois 15 jours du ko weesu bu àndeek yow ñetti fan ñeenti fan contrôlé futti la futti waat la xam ni sa ñoxor njaay gii matul 2 mètres matul 3 mètres mu ni la yalax seeti keneen xeetu ñoxor njaay gi nga bëgg moo amul ci réew mi amul ci xarnu bi kenn fenul la day leer rek kenn fenul la nga naan way man duma sëy ak fenkat duma sëy li nga bëgg amul ci réew mi yow xeetu ñoxor njaay gi ngay wër non ñun moom yoruñu amu fi de amu fi amul ci gouvernement bi non amu fi de xanaa peut-être waa APR te waa APR sax yoruñu ko nga daan nekk kii daanu 500000 daanu 12000 daanu 1,500,000 ñun doxuñ ci loolu wax dëgg yàlla day leer rek li gën a bon nag mooy nga nekk ci àdduna di fen ba pare bëgg dëggal say fen maanaam yow mi toog sab live di wax yaa ngi wax léegi di weddi sa bopp léegi delluwaatal ci li nga waxoon Nabou Dash ma durloo la ci ay seconde nga ne ma ne ana sa jëkkër yow. man du ma sëy ak fenkat du ma sëy ak duulkat yéenay sëy ay duulkat ak ay fenkat parce que da ngeen a ñàkk foo leen dem da ngeen a ñàkk gëm seen bopp da ngeen a ñàkk choix man dama am choix. léegi Nabou Dash da nga am choix dégg ngeen ko daa am choix waa Nabou Dash léegi lan mooy sa choix yow lan mooy sa choix. amu benn programme fi mu nekk nii. Sénégal barki non Sénégal Sénégal ngay gis kuy duul mais Sénégalais duñ ci bàyyi xel maanaam laa fi li muy gudd day fen di corriger boppam di duul di corriger boppam fii nga mujj amoo choix ah kon amoo choix woykat bi daa may woyandoo dafay xaw ma lan daf may courage aw ma choix xaw ma lan ak lan di corriger yaa xam nu mu ko wetee sax xol bi def na choix def na xaw ma lan boo dul déglu musique yooyu doo xam na rek coono kon amoo choix foofu nga mujj léegi nag comme yàlla def na amoo choix ci faire pelle ndax fi affaire pelle nga woote dangaa dar maanaam dar l'histoire de dar ok attachez vos ceintures maanaam daa dar moo koy waxloo li ko dal nii bu dee aw bëy la dal man nay xëy di mais 24 heures sur 24 da ngay yaakaar ne sàcc nekk ci gétt gi fekk daa dar day am dar lii mooy dar maanaam daa sonn ci gàttal nan laa ko mën a waxee ba du vulgaire waaye daa xooñ astafurlaa daa xooñ de moo koy wax loo tëf sonn am nga jàmm daa dar Nabou Dash non bu dee ñun dong la doo laabu nag non gouvernement Pastef bu dee ñun dong la doo laabu de ñun duñ njaaloo duñ moy ñun doxuñ ci yooyu daa sonn non dangaa sonn nag sérieusement dangaa sonn Nabou
Nabou man dama laa xam yow xam nga ne man dama laa xam te ñi ma xam la man it ma xam la ñooñu maa ngi jéggalu wax dëgg yàlla maa ngi jéggalu parce que dañoo gaaw ci nit sénégalais nii lay def lu mu la xamee xase la ko non dañ cee gaaw de te daa dugg sama garde nag léegi nag ñi ma xamaale Nabou xam nga on se connaît non day leer rek parce que langue politique gi yaa ngi ciy soog a sóobu c'est la première fois ci histoire au Sénégal ma gis nga wax ci politique yow daal histoire la juutu daa mel ni moo doon sa thème moo doon sa perfection léegi nag maa ngi jéggalu ñi nga xam ni yàlla def na xam nan ma xam Nabou on se connaît léegi maa ngi jéggalu ñi nga xam ne xam nan ma xam Nabou maa ngi jéggalu voilà mais daa gëj a laabu rek lii lépp gëj a laabu la dangaa gëj a laabu daa sonn lii mooy dar lii nag baaxul lii dama leen di conseiller yéen jigéen ñi maanaam tàmmal sa bopp luy wéy daal baax na waaye yor ndepp loo xam ne bu Omar dikkee soos dem Moussa dikk soos dem Médoune dikk soos dem Macun dikk soos dem Xëri dikk soos dem astafurlah soos dem làmbi ñu daaru astafurlah soos dem da ngay dem ba da ngay yàqu maanaam da ngay yàqu da ngay dem ba yow maanaam dootoo doyal maanaam problème mu doylu lii lépp ñàkk a doylu la ñàkk a doyloo koy wax loo nii doyluwul maanaam bu ma demoon fanaani tey nga dem fanaani keneen ak keneen dem fanaani lu tax bu xëyee commencé wej parce que daa dar waaw daa dar waaw léegi nag li ma lay conseillé mooy lii lawbe yee koy defar bant la nag xëy na mën nga cee am bu xaw a nooy tuuti waaw yow kii lay arrangé voilà moo lay arrangé waaw léegi nag xëy na États-Unis sax boo commandé tubaab bi mën na la cee defaral boo xam ni c'est hydraulique waaw moom mën nay xëy di pomper boppam 24/24 waaye di nga bëgg ñun xeetu ñun askanu Sénégal mënuñu ko de ñoom mënuñu ko yàlla moo nu bindewul noonu voilà ñun yàlla bindewul noonu ñun leen xam mooy cukku daanu tëdd nelaw ba suba waaye 24/24 non ñun xamuñu loolu voilà bu fekkee moo lay wax loo excuse nous waaw xam naa dangaa gëj a laabu rek waaw fii gouvernement fii doo fi laaboo de fi gouvernement bii non fii doo fi laaboo moom fii moom mënoo fee laaboo gouvernement bi moom xanaa beneen gouvernement waaye bii non mënoo cee laabu de ay daanu 1 million ay daanu 300 000 ay bisu 500 000 yooyu xewul fii de jubbanti bàyyi Sonko dañuy leb sax yëgoo ko xanaa yoruñu gouvernement bi yoruñu dañuy leb fan yi ñu ñoo ko lebal xaalis yàggul dara ñoo ko lebal ñooñu yoruñu lu daanu jee fenn noo yoruñu walla yoruñu sa ndex gi nga téye ko ma ne ko sa caam ndex gi nga jëm ko xool noo def noq ak moom ca xaj noo ñun yoruñu ñun bu dee ñu ne doo laabu barke yow ma bu dee ñun la di nga wax ba dee doo laabu de waaw ñun yoruñu lu laale kenn ñun yoruñu lu laale benn caga ñun walla day leer rek yoruñu lu laale benn caga maa ngi dégg say wax nga naan dangay jàngi bu ma jàngee wàcc nay def bala sa bàyyi jàngiloo yaa ngi wër di jaay ba ay safurlaa ma ne ko ba ko bàyyam jàngiloo mi ngi wër di jaay xaalisoo baja déet day ba ko bàyyam jàngiloo mi ngi wër di jaay ndepp voilà dem na ba xam ne jaayum awra wuyut waaye nag chronique na yàqu na ma ngay jàng waaye teewul fi mu ne nii bu xooñee de man damay ragal kii yàlla bu mu songu seen prof kii yàlla bu mu xëy rek songu prof bi ni ko laal force seen prof laa yërëm li nga bëgg de Jean-Claude Van Damme ma ca États-Unis sax mënu ko non li nga bëgg Chibor mënu ko Bruce Lee mënu ko non li nga bëgg moo xewul ci xarnu bi yow xawma kañ ngay doyal góor day xemmem rek bu ko leeree ni xaw ngaa dëgër tuuti moom pour moom góor ñu nganda ñi ñoo yor yu déedéet noonu dalay xool nga takk waaye fan jee passé Nabou Daas xam nga moom mooy takkoon na fi waajoo xamante ne bakkan baa ngi mel nit xoore golo rek xam naa du ko futti waaj yor as mu ni bi baaxul da koo fase ci saa si la ko fase wëri keneen lay def man moom bu ma takk rek leer rek day wër di takkee rek man moom boo ma takkee gàcce di rey ndax li ngay wër amul fii
daa xooñ daa sonn Nabou Dash moom bu nee leen ngeen yar seen kii yi du ngeen ko gëm déet bu nee leen li nga yor nga téye ko doo ko gëm di buñ la ko waxee nga yaa ngi lay wax dalaa bañ waaye boo chroniqué nii ngay mujj da ngay dem ba xooñ publiquement nga koy def publiquement ngay xooñ dënn bi mel ni centrale électrique rek dënn bi projet la woon de dënnum Nabou Dash bi comme miin de dañ ci daan xëy di ci gont comme miin rek dënn buy dugali revenu man yaram buy dugali revenu man ci yaramu Nabou Dash yu laa ko gisee te du mannequin bu doon mannequin la sax ñu ne taar ba xëy na day jaay baaj astafurlaa ma ne ko ci la science élevée man fii ma fi yàggee wax toj waaw li gën a kii daal pour leeral leen rek daa xooñ rek bu leen ko jaar daa xooñ rek xooñ la lii mooy dar lii la maam ko ci naan dar jigéen day toll maam boo xamante ne day dar jigéen jiy dar nag mooy jigéen ji téewul boppam waaw jigéen ñi nga xamante ne mën naa xëy au lieu que góor ñi tëdd ko mooy tëdd juróom fukki góor ak juróom moom jigéen ki mooy tëdd juróom fukki góor ak jigéen di xaar leneen kooku bu yàggee day chronique bu chronique day dem ba dar la koy jural voilà pour wax leen li xew rek mu yomb waaw bu demee ba dar nag day dem ba tollu moment boo xamante ni day fit li ma lay wax nii médecin yi xam na li may wax day fit léegi ci moment boobu muy fit noonu wax rek nga koy arrangé mbaa jigi voilà la science élevée lii la woon daa dar ñu xamee ko noonu daa sonn rek waaw ñu xamee ko noonu xale gone la daa sonn rek léegi bàyyi na ay Mame Makhtar Gueye ñoom ñëpp bàyyi na leen noonu la daan def de kii man xam nga ñan laa yërëm ñi yeex a suivre langue politique wala ñi yeex a dugg ci média bi di suivre internet bi YouTube bi man ñooñu laa yërëm ñi nga xam ne Nabou Dash daa bees ci ñoom ñooñu laa yërëm man waaye Nabou Dash mii moo rangu dem na benn moment bi ñu sonnee xamuñu ku ñu jëflanteel ay Mame Makhtar Gueye lañ song ñooñu nga xam ne yàlla yenante alxuraan ñooñu da lan song waaye Mame Makhtar ay pelentam la yor moom kenn yabu ko ay pelentam la yor de boo nekk ko Mame Makhtar bala nga naan Gueye mu pelent la nii la fi rangu defoon de duulal Mame Makhtar Gueye duul wu ni weng nii la ñuy def buñ daree nii xàmmetuñu jaaj ak joor ñoom daal fekk laalu ñu den dañuy wax rek xaw ma nag ku koy laali ngir yàlla ma ne waa APR xanaa da ngeen a bàyyi laale bi nee nag coono dem leen laali ko ngir yàlla nag mu noppal ñu jigéen ñu dar moom bëyu dara yam rek day mee rek mais sikket yi dañ koy raar problème mu sikket la Nabou Dash am sunu ngañ ci yow juutoo jul ca xaj réew mi moom dañ koo sang réew mi dañ koo laawe de réew mi dañ ko ko fi juutu nan ko noq ko fi juutu ñu ñuus ko day leer rek nga juutoo ju ca xaj laa la wax sa bajo noonu astafurlaa xaw ma nu ko mën a waxee ba du vulgaire waaye ma ne ko yor sa lan kenn mën ci olof moom man xaw ma lan la rek waaye liggéey ci yombul de olof làkk wi liggéey ci yombul de ngeeloon nu koy waxee ci tubaab yow yor sa lëf di taxawaalu rek ma ne ko ci noppi si excuse me de la science élevée excuse me de maa ngi jéggul de xëy la setub Kocc Barma bi neel 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam yaa oustaz maa ngi jéggalu Mam Boy maa ngi jéggalu c'est que yu bari mënuñ c'est que nag olof moo xaw a vulgaire rek yu bari dama koy bëgg expliquer mais du ma xam ne ma koy expliquer man yoonu maam Ahmed Khalifa Niass laa jël man waaw yoon man direct à la but rek defam la parce que yow mal xiyam ku corriger yaa xam am ngeen jàmm repos daa dar rek pour juste ngeen comprendre sénégalais nag gis naa ku nekk ngeen di wax ci moom Nabou Dash mi waaye li ko dal lañ xamul dar la dar lii mooy dar bu ku bàyyiwul góor goo gis tëddee ko léegi u lekk jigéen ñi tëddee u lekk góor ñi tëddee jigéen ñi tëddee góor ñi xeetu Nabou Dash gi noonu lay def man moom boo ma tëddee dama lay porte plainte yool lan lay topp yow waaw ku bàyyiwul góor goo gis tëddee ko di nga dem ba dar nag di meem ko mu bëy voilà looloo ko dal daa dar repos à bientôt incha allah dar la la science élevée dar la lii mooy dar ñu bari xamuñu ko lii mooy sonn taf lay def day fitt buy fitt nag da ngay wax
mbaa ngay dox waaw mu loolu rek a koy dindi fitt moom wax mbaa dox rek mi ngi mel ni nopp ya xasan da ngay gis ku noppam di xasan nga dégg ko mu naan fekk da koy wokk loolu mooy wokk léegi bu fekkee jigéen la nag bu dee daa dar fi këf kii fitt day dox di dem rek wala muy wax rek day am la science élevée lii la woon waaw lii la woon lii laa leen résumé monsieur le docteur Khary expérience de ñaaña dama ci am xam-xam ñaaña ndepp maanaam awra da xam-xam laa ci am waaw day fit maanaam di bu la dalee day fit góor jigéen ju yemul lay dal nag jigéen ju taxawaalu rek ku ne ko salaamaaleykum mu ne ko am jigéen ju wër di wiyoola góor ñi day dem ba sa këf gi dootoo ko mën a téye ara diwul yay toj day fitt rek fitt taf léegi nag da ngay jóg di dox di dem rek man ngaa dox 8000 kilomètres fi mu ne nii ku dem daa dox ba États-Unis sax man ngaa dox ay kilomètres doo xam ne yaa ngi dox parce que day fitt te wuy fitt day am lu garaaw lay ngay yëg voilà boo gisul sikket rek da ngay am problème mu àdduna looloo ko dal du dara la science élevée repos à bientôt incha allah